loolu mooy dëgg loolu bàyyam wax nag kilifa yëpp loolu lañu wax man dégg naa wax kilifa yi de jàng naa mbindum kilifa yi la bàyyu Ahmad Khalifa Niass wax loolu la kilifa yëpp wax lii ngeen di dégg nag ñu koy waxaat ndongo yee koy wax waaye kilifa yi waxuñu ko man li ma dégg kilifa yi wax kat wuuteewul ak Serigne Touba kenn la amul morom yemul ak ku yàlla mos a bind benn wax jooju mooy dëgg te mooy daw fépp leneen loo fi dégg nag xamal ni ay wax yu bees la ba ay talibé yu koy wax seen sëriñ waaye du benn sëriñ bu fi taxawal boppam wax ni maag sëriñ bee tolloo grade baa maa ko raw ci yàlla baa nangam te moom moo taxaw ni man maa raw ci yàlla laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin axdahu mawlahu man jiitu naa te sama jiitu umpul kenn ku dul ko yàlla toroxal dellu waxaat ni kataba allahu tabaraka wa taala fi lawhi almahfuz anna katiba hadihi alhuruf qaddamahu rabbuhu ala jami alalamin yàlla bind ci lawhul mahfuz ni ki bind xaraf yi muy Serigne Touba man yàlla maa ko jiital si kaw mboolem mbindee fi loolu nag ku ko fi wax nan ma wax mbind mi fan la ne ku ni fi kan moo fi mën a taxaw ni yàlla nee na man la jiital si kaw mbindee fi yëpp wala kan moo fi mën a taxaw ni man maa jiitu si kaw mbindee fi yëpp nan bàyyi bundee wax yenn yi ñun ni si toppandoo ak di jéem a mer ak yooyu réew mi bambaaka moom ñu naan réew mi xaw ma kanaka moom ak kee ak kaa kenn ku fi mën a taxaw ni moomum réew mi amul te Serigne Touba waxul moom réew mi adduna la wax moo wax moom ñun dañ koo woyofal ba mu yem si seen bopp ndax bu nee réew mi Sénégal tax ñuy wax te Sénégal bokk na si réew yi gën a pauvre si Zaïre Sénégal bu dee am batin la am ak ñaan ak leneen lu baax waaye du koom moom amu ko ay des lu oto la ñuy dawal xam nga ne bari na ñu ni utiliser tubaab yenn si njëkk te seen i baax yoo xam ne actuellement la barewul lu si jot ñun kon bu nee réew mi woyofal nañ ko ndax Serigne Touba waxul réew mi tubaab yooyu fa ñu ne fala si la bokk ci li Serigne bi wax Serigne bi dafa ne 100 ñun ñu wàññi ko ba mu nag 1 ngir bu ñu waxee ñëpp mën a dégg moo tax ñu ne réew mi Bamba ka moom waaye fal ko waaye Serigne Touba dañu malaka nii dunia la wax dunia nag Italie ak Allemagne ak Amérique ak fépp ci la bokk ñu yaakaar daf koy wàññi mu ñëw yokkaat ni wa oxra ak alaxira kan moo ko def as-samad kilifa gi dafay fay di wax ni nit buñ ko mayee dara bu la naqaree bul ñëw si moom naka lu tax ñu may la nangam kon yow demoo fi nga war a dem de kaasoo fi nga war a kaase dañ ko may moom dañ ko may te da ko soxla jël na amoo looy wax ak moom dama ci ki ka may nga ne ko hee lu tax nga mayee nangam ku am looy wax nag demal ci yàlla nga ne ko lu tax nga jël àddina ak alaxira ngeen tal nga may nga Serigne Touba ku am looy wax demal ci yàlla nga ne ko la moo tax nga jël nosu mbindeef yëpp tekk sa loxo Serigne Touba zimaamu waraay asri dadallahi fi yadi wa maa rumtuhu min malikin xaadaka li adni ñun nga xanaa ñu ndaw ñee mu ni zimaamu zawil islami fihi faman aba muqusiya fi dunia udilla maa al izi ñi yor l'islam seen bosa nit ñu ngi koy sa bos fu mu nekk mu ni zimaam yi fii ay di jundillah kon ñun nan gëm Serigne Touba sant Serigne Touba tey kenn la Serigne Touba te xam nii la koy sant nii la ko yàlla sante chakartani inda jamii jundika leer na naññi lu ko waaye waxal nag na wax mbind ma rek mu leer jeex na kenn du ko sosal neexul sosal ndax moom daa bind neexul sosal daa bind Serigne Touba ba léegi li jënteegul li mu doon dëgg-dëgg def nu nax nii di nu teg ay jël pour ñu gën a xaw ma daal nu mu demee mais Serigne bi waxagul li mu doon ndax xam nga tax Serigne Massamba dañ ni wax yu yonent rek lañ koy def te Serigne Touba dégg ngeen li mu wax lubbi munawwarun bi nuuril wahyi wa qaada lii xayral ulumil muhyi النحو والعروض والبيان لي سلبت ولي بها عيان هرب من كتابة المدحور وبحروف تتغنى الحروف لقد ñun ak waa àjjana ñoo bokk li ñuy jàng muy xasida Serigne Touba muy benn boo xam ni ay yonent rek ñoo ko daan am te Serigne Touba nee na moom la am ñaareel bi mooy mu'jiza ñëpp d'accord nañ ni yonent rek moo koy am wali yu karaama lay am te Serigne Touba nee na man sama lépp mu'jiza la kulliyati la wax kulliyati mu'jizatun ta'akhkharat wa xayra xayratin ladayhi duxirat sama lépp kara maanaam mu'jiza la kon Serigne Touba kenn xamul li mu doon ku dul yàlla mi ko bind te wax na ko nee na gaabat maqaami an siwa baaqi karim ku dul yàlla xamul ku ma doon fàddu naa ko ay gars yi mii rek beesu nañ ñoon faw ñu dal tuuti gis nga li ma doon wax sànq si waa àjjana ñi ñoom ñoo yëg ni 18 safar tey la bi ñu ko waxee si waxin boobu nee na am na ku ne ma Serigne Saliou Mbacké moo leen nettali ni leen da ngeen koo gàttal ndax waa safara sax si lañ bokk dañuy yëg ni ñoom tey la bisu màggal ndax dañuy arrêté mbugal bi kenn dootul mbugal kenn ba màggal gi jàll kenn moo fi am bis bu mel noonu li lay wane ne Serigne bi lim mel yàlla la soob mooy lu waay bañ day gën a yokk rek yow xam nga ni màggal Touba moom 18 safar la daan doon waaye màggal Touba léegi premier safar lay tàmbali ñun daal ak gox mbaat ñoo xaw a tànn nii tuuti te ñoo ngi góorgóorlu mais xoolal man fi ma génn wóor na Serigne Touba Mbacké Dakar damaa jommi boobu
oto ngay dugg di dem koñ koo jàll balay yegg nga gisaat gan dimbaas nit ñi fees fa del kafe yi moom may lam-lam yi si mbedd bi moom foo jaar ñu dikk la ka tey jii bi ñuy ñëw wóor na Serigne Touba Mbacké ba ci dëkk yi ma yaakaaroon ni ay talibé newul fa dañu taxaw si kaw télé bi di séddale kafe te waxuma la benn bis de Dakar laa bis bu set tey jii kees may dugg oto maa ngi gis ñuy bâche xoolal du ñu daw nit ñi de gis nga boo yoree gis kon jeex na masal bu jinaan fa laa jullee aduma bii fa nga jullee macha allah sëñ Abdoulaye Khadim Sarr fa la jullee bi mu jullee ba noppi lay door taxlu ko li gën a yéene mooy boo yoree lu matul wala ngay joxe te sa xol àndu si da ngay daw nit ñi xool fa mu gën a wéete nga joxe xoolal sama gars yi gaaraas lañ dem gaaraas fa nit ñi daje ngir lan ngir gis leen ngir lan jox leen seeni alal sa waay sëriñ bi nem mel si xol nit ñi ngeen yaakaar ne ay politique la ak ay lan oh waaye xindul ahad mooy ki ko def yàlla waaye lan moo tax yàlla def ko est-ce que dafa toog mu nekk la def ko déedéet da koo liggéey la mu daj moo ko may li mu am ku bëgg li mu am dajal li mu daj boo ko jéemee nag li mu daj bu nga xaajee jël xaaj bi xaajaat ka jëlaat xaaj bi xaaj ka jëlaat xaaj bi xaaj ka teg la ko yàgg sa famille ngeen faatu ko jeex dakk lenn lu ci nekk amu ci yamu ci kenn ay junni si génne gi yëpp ay yëfi gone nga ay waxtu bi jot la rek te teewul nag li muy doon yëfi gone ku jéem a julli si piscine julli léegi faatu léegi réer léegi dee léegi waaw ah waaw julli léegi dee léegi réer léegi ñu jeex la xool nun la suule nag xam nga tax même boo mënee fee du compter da ngay dee parce que boo si yéetee fa ngay dee ndax booy jur sa bopp yi di naqu sa dox mi bul sonn Serigne Touba kenn la ci lépp fànn nag loolu laal ba yaakaar bi ci kenn la si man nag wax ji damay bëgg soof moo tax ndax fii ma ne jamono yi dañoo war a leeral li xew ndax wallahi ñu ngi dil bari na ku lay jël di ko tëkkale Serigne bi barki Cheikhouna Ahmad Al Khadim waxuma la Serigne bi waaye ñun ñii ëpp lu ma xam fa yàlla xam nga tax Serigne Ngay Jaxate nee na murid yi mu àndal rek ñoo gën Serigne sa woon bu bis penc baa ñu xam ne wax ji ñu wér la woon waaye waxte xam la moo ko mën a dëggal waxi Serigne Touba la inna alladina taallaqu bi yafaqu gayrahum ñu ne ko bakkañ mu ni ila yawmi duxulihimul jannata allati wa'ada muttaqun ba keroog ñuy tàgg àjjana ku aju sa man yaa gën ku dul yow damit na coore nag fii la waaye fee leer na moom fee waxuma la xam nga mul koo ngi nii mul ngay tàmbalee ba mën a ko mul ko boobu tegee sa tànk rek xam ne Serigne Touba kenn la coow li fii la nekk moo tax koo gis ku dem fee di kat fii kenn la koy wax koo gis muy wax di nga ci kële xamal ne demagul loo ko njorta ku dem demagul ndax baana li kulli man lahu wilaaya kaw ñu ne xalatul baraaya aaya ku dem rek xam ni kenn la tegal sa tànk mul ko rek gis Serigne Touba muy benn kuy boo xam ni ba mu la ko fu ko neex lay bëngeel kenn du ko kal ñu ko sëñ bi loolu ba kañ lay am ndax diir la am wala après mu jeex muy ba fekk jamono ngi am looloy am yaa malikal mulki lii wasaxtu duna jawoon ñu nga fan mu ni ful mulk wala mën a kóoti dëgg la yàlla wax kenn du moom Serigne Touba nan ko nangul léegi nag fi may daaneele kàddu yi mooy xam naa ne maa ngi bëgg waxtaan man sax bu ma xamoon nii dama la waroon bàyyi jàng xasida gi te waxtaan ndeysaan ndax moo gënoon si man waaye yàllaa dogale nii dama ne léegi faaw ñu xam ni ku bëgg daal ku bëgg ndokkale ku bañ nag massa tey nga dee xam nga tax qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna maaraamu wala baba xol bu ma bëggul si njàqare ngay sax te wajal nag njàqare bu garaaw la du njàqare foo de original njàqare la xam nga la moo tax wajal nekk original njàqare sëñ Abdou Lakar sëñ Saleh wajal nee nañu mooy njàqare boo xam day màgg si xol borom comme xar mu ni yar muy lekk ay repas ay yeneen yooyu noonu yu baax yooyu wajal bu nekkee sa xol muy bañ sëñ Tuubaa day màgg boo melee ren déwén ngay gën a mel xam nga ne ba jumaay Tuubaa noppee ku meroon sa juróomi soxla ba nga defee juróom-ñaar gën ngaa mer de waaye xanaa nag Ndakaar Njaay de ku ko fekkee ajuma bee passé ak ajuma bii rek dafa mel ni ajuma bii dafa mel ni dañ ko doon tëj barke Serigne Touba Mbacke amoo foo jullee ñun ñii sax couloir ba doon jullee ajuma bee ñu ko doon indi man fa ma jullee man ak jumaay Masalik war na mat 1 kilomètre te si biir société bi dafa fees del mboolem barab yi wër Masalik dañu fees del nit ñi julli na ba julli si kaw taax yi ak ci kaw oto yi tëj église bi ñu julli si biir étage yeeg rokk yeeg fépp ba fees président bi muy ñëw amul fu mu jaar li muy doon président xawul jàll ba ay fas na mu jëli def seen tànk yi ay kii mais
muy lu doy war maanaam jëmmi jumaa ji ni mu taaroo ak li ci dem ci bakkani milliard ni mu baaxee loolu di ndamal ñëpp ba loolu jàllee nag daa am yeneen ndam yu ci am muy mbooloo mu toll noonu est-ce que mos na daje Ndakaaru te Ndakaaru Serigne Touba da koo seexal arjuma yi keroog Serigne Touba da koo seexal li tax mu seexal Ndakaaru mooy Ndakaaru moom kenn ku nekk xamoon nga ni ñawteef fa la fekk baax waaye Ndakaaru léegi ku fay dem da ngaa la fasale ma ndax Masaalikul Jinaan waaye arjuma li tax man ne ko Serigne Touba da koo seexal keroog ñun ñii bi ñuy dem Touba man bi ñuy dem Ndakaaru